connect. Nu ngi gërëm suñu mbokk bop mi dut gey tabarkala di gërëm wa section bi yépp di gërëm itam kilifa yi ci dëkk bi yépp kenn ku ne ci sa tour ak ci sa sante mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi tabarkala iliman yi ñépp ñu ngi leen di nuyu muqaddam yeek ñi fi ñëwal kilifa diine yépp yalla nu yalla boole defal jam yalla nu yalla boole taxaw yalla yalla def ko jotaay yu yalla nu ci yalla defal li nu bëgg mo melne itamit e sunu wolere di rak di kilifa moy Ousmane Seck mi ngi fi tok nu bokk ak mom lepp walu daara walu waxtaan ak walu liggeeyet yep yalla ngi nuko bolek mom te mu bolé ci nak sago te sago lu am solo la bolé ci gem limu nek ci walu dara gem limu nek ci walu liggeeyel rewmi lolou yep ngir yalla ak deugal batu kilifa bi nga xamni moy président de la république di abdou diouf ci bopam di sunu wolere di sunu mbokk di sunu waxando di sunu collaborateur ci bor yep nak fa tabarakallah e do ngi len di gërem ci beccugu tay bi ndax tay ku fi ñew rek bëggal jabot ya tang ñew ñu ngi itam gërem ñi nekk ci dëkk bi suñu préfet suñu commissaire ak suñu chef gendarmerie suñu mbokki agent yi fi nek ak suñu mbokki gendarme yi fi nek ak ñepp ñu ngi leen di gërëm bu ngey gërëm suñu bayyo bop bi Alhaji Massamba Sall di lepp ci ñun ñu ngey gërëm it suñu mag yi fi nek Aline Mbaye Pala tabarkalla ak kilifa yépp dal ku nu tuddu lit xam nga ni tuddu nañu la waaw ñu ngi ñaanal ñepp yalla yalla defal leen tawfiq defal nuko tawfiq ci liggey tawfiq ci xalaat ak tawfiq ci terelin lool rek moy li am solo bu tawfiq amé lepp yom comme yalla amé tawfiq nak yalla nuko defal lool rek mo am solo waaw kenn nak mënul wolu yalla wolo diko ko mënul nek e mo nu fi dajale nak tabarkallah dajale nu fi ah xamna ku min li dudu gay wax nun masuno deñ di bolé diiné ak politique masuno deñ diko def kenn taxul nu diko def nak ludul daara ji na daara ji dañu ci jang politique jang ci diiné waaw daara la jo xamni tabarkallah tabarkallah sénégal la ko yalla jaklél so démé ci kër yu makki mo fa nek nga ñew fi ci tiowat mo fi nek ñepp ko bok ba taana yalla yalla yok leeru dara waaw ëpp na xépp ku nek ak la nga am ba taxna waxtaanu tay wi dafa jëm dafa jëm dafa jëm ci lu no tuddé bok ak bokko bone bok muy principe dañu bokko muy action waaw ndax principe kesse kesse amul njëri bu andul ak action amul benn njëri action kesse kesse bu principe lalul amul njëri waaw motax it fokk ñaar yëpp and te it fokk it nu diko waxtane donte sax benn hakim dafa dem ca misra andak domam di xol al ahram di ngeen di tuddé ay pyramide di xol ñi ko tabax nuñu def ba tabax ci jamono bu nga xamni machine bu nit mëna am pour tabaxé ko amul muni bay bi nuñu def ba tabax bay bi ni ko daw ñu déglu discours lolo tax
ni ko ndax daw ñu déglu discours liggéey rek am la wolof dilleb ni wax jompul mbuss waaw wax jompul mbuss ami mbuss mi rek tim ko di wax du fajj soxla de wante nak dafa am lu xew moy bi yef ci doxé ba ci yonenti bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalla dafa bolé ñaari haqiqa yeb dox ko dox ko wax dox ko jëf moko mom bu waxé ñepp daan bu jëfé ñepp daan dox yonenti be ko mom waaw ndax ci mom la yalla ñoralé wax ta wax bu ñoré jëri wax bu ñoré rek jëri waaw ba taxna laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina ja id ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayati waaw yonenti bi bu addo ñepp bekk bu jëfé ñepp bekk tax yalla fasul yene defalal ko dara falal nako wax falal ko jëf mata alquran di khas alquran di khas gor gu yaro ci tatu jigen ni ba manu la tontu bat bu deugal alquran khas nako dafa bëgg goor na mu mel ca tol ya bu xulo ñëwéet mu mel non waaw way ca tane waaw waaw way ñu xulo ak yow ngay mattu di wiccax sa baram rek ko taxul mu soti waaw amon na nu mbokk talibé bu ñu wax amad ba dafa dem ba ca gar ba garu ci yawat benn way bu fa mbek ko sag ko ndey mu waxo ca nak waxo ca ba ca kër ga di yëngal bop bi rek mani ko lu xew mu ni ma kiide li mu wax garaw na lool mani ko aha mo lan la mu ni ma dafa mel ni de loxom mani ko mu ni dal na sama lex bu metti mané ko koku ci wolof mbecc lu tuddu waaw mané ko dafa la mbecc mune ma mel na ni tuddu na jigen di mané ko koku nak jar na xare waaw mata alquran nangul ku mënu la xulo waye xulo bu rafet nak la bëgg waaw xulo bu jaar yoon xulo mantiq mom la bëgg waaw xulo bi mu bañ moy may wax ngay wax kenn di deglu sa morom bëggu ko patana yonenti bi bolé né yépp ndax kaddu dana jëri jëf kaddu dana jëri jëf مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت ها؟ وفرعها في السماء بما تعدل يعني انت بسا جنجنكو جنجنا نينا إن من الشعر لحكمة وحنا يتم إن من البيان لسحرا يهبر ونني jamono noppi jeexna jamono wax ak jëf mo falu fexel ba lo wax ñu dégg ko lo jëf ñu nang ko wa mo am ba tax an koy wax barki demb mag ñi xam nga dafa am ñu ni mag ñi dal sonné wuñu won xam bindin waaw wa
waye fekk na dañu ko talul won manam ni xali yi binde tay pour ñu fonk la ni ya bindi li reyna nangam nangam mak ñi talu ñuko won waye bindi nañu nak lu am jëri waaw bindi nañu lu am jëri waye ñun ni ñu ko talé ñom talu ñu ñuko won dañ dun jëkante ak jamono te kuy jëkante ak jamono nak sa bindi do ca def yenn waxtu yi parce que do ko tal waaw mom la qadi ma jaxate kal dan wax ni way bu ragale yalla du rafet aw way bu ragale yalla pire du rafet waaw ndax fen bi ca ne te fenay rafetal way waaw aha way bu ragale yalla rek du rafet waaw ndax fen du ca ne te fenay rafetal way waaw teyit kenn xebu len ca mag ni dama ngi jang ci ben journal Boubacar Obey Diop demoncé ci bour bele ca Maroc ñu diko wax atene 2 diko laaj ni journaliste di laaje waye ci bir laaj ba atene 2 wax ko ni ko wa Sénégal dañu faral di joom defene xam xamu Serigne Touba wala xam xamu Hadj Malick mi ngi joge Maroc njumte la ñom ño jangal wa Maroc waye wa Maroc jangalu len waaw te deug la parce que l'islam ngi ñew ci Sénégal ci al-qarnu thalith ci 3e siècle la fi ñew te jaarul Mauritanie jaarul Maroc ma nga jaar Ghana waaw kon nak junni at ak nangam l'islam amna ko ci Sénégal waaw amna ko fi bi yonenti bi wote wuy jéggul boromam amna mak ñu nekk fi ci dagana dara du won seen metti ludul sopp dajé ak mom bur wax la ni yef yi du tay waaw mbir waaw ci lu wër nak waaw waaw mbir nak di yagge ci rew nonu du fa gan waaw l'islam du gan ci Sénégal waaw du gan ci Sénégal yagge na fi de lay ndaysan mat ñi di jëkënte rek di jëkënte rek di jëkënte rek bëgg bala seen sëtt yi ñew baat bu nekk ci alquran ñu firi ko ci wolof bëgg bala seen sëtt yi ñew baat bu nekk ci shu'ara u sitt ñu firi ko ci wolof bëgg bala mat ñi bala sëtt yi ñew baat bu nekk ci maqamatul hariri ñu firi ko ci wolof motax mbindin ma wayaf na waye disna waaw waaw watana nak sant len rek ci wat bu ba defé ñun ñam jotam nak baye bo rek nu la neex bindé ndax yow da ngay bind pour séduire ñom dañu doon bind pour instruire du ben waaw da ki bind pour instruire ak ki bind pour séduire du ben waaw waaw mata yalla na len yalla fay yow bare bare te ñepp bokku ci aha mo waral dajje bi seen ñaan la seen digge la tabarakallah tabarakallah e ku ñu ni yaay def waxtaan yi fekk ne ci biir mbolo mi ku la gëna degg li ngay waxtaan mi ngi fi waye ay julit bu ñu wote ñepp wuji waye ci biir mbolo mi nak ku la gëna degg li ngay wax mi ngi fi ndax ruba hamil fiqh ghayr faqih waaw
bare na ku ni deg ma deg te deggo dara bare na ku ni ma deg te deggo dara ña tok rek di le deg lu ño deg ha ayo deggo dara te so gisse mak ni di nu faral di critiquer méthode la ci l'islam ndé xébuñu ñi fi né méthode la ci l'islam nga fekk ki nga xamni sax woor na né ni gor gor lu né nga ni ko défo dara waaw ndax mu takkuat waye fekk né yow ci sa biir xol xol ba ngay nox nox ngir xam gani dom bi dé wala set bi dé wala jarbat bi dé du yafus waaw waye dang ko koy neub waaw dang ko koy neub nak mat ñe mel non waaw ay deg na xale ba dafa dugg ci gettu bay ba ci guddi di rat rat bu am solo waaw rat xubet waaw bay bi jog ni mo ana koy xubbi waaw mune ko mana bay mune ko ya fi ciise walay ndeysan waaw mat ñe mel nonu motax amna fuko al imam al ghazali waxe غزلت لكم غزلا رقيقا ولم أجد لغزلي نساجا فكسرت مغزلي مجاكك أنا أجلنا لين أجب سو جسو مربك ما دم سم أجب أها وهي فكنا دونون خمنا نينيمو ñimo yar ñuko dab dabala ngi ci xamnako waye nak méthode la ci ñom waaw cheikh alhadj malik bind nako ci loxo bopam waaw bindam dafa yaru ba niruko ñu ko bind ci ben carnet ci loxo bopam khazaltu lakum ghazlan raqiqan waaw bind bu yaru xamuloni amna ñuy yaru ba seen yar di jeexital ci tabia bi amna ño xamni buñu genné légui ci mbedd mi di dox soxla da fay melni jamono dañ ko ni taxawal yow jamono taxawal bu mu doxé soxla ba ñew ko seen ciir agna ci jamono taxawal ba defé jamono taxaw ak ay soxlam yépp na nit ñi dootul mëna dem amna ko xamni buñ ko séné ci mbéd mi rek ku né taxaw waaw diko xol melni mësuñu ko gis melni xamuñu ko ndeysaan yeen ñi laq ci koñ yi diko yir té bës bu ñu gis ko waaw waye mu melni gan la xali tuti diko dogalé goor gi daan na wax ni nañu leen bayyi bu leen kenn gëddati ñu ne dox leen mu ni ëpp na wax bu leen kenn gëddati ndax du ku jog ñu dogalé la wallahi ndeysan wa tabarakallah wallahi loolu baax na tabarakallah wallahi ndeysan serigne abdou mbacké waaw kay tabarakallah yalna yalla fay len yu yalna len yag war tabarakallah wallahi ñu jang fatiha tabarakallah okay mbake ñu len ñu wa kër go bu baaxa baax ne yalla fay len yu e ta lolu moy li nga deg mat li fi nekkon nan wolof bañ wolof taxul dañu bëgg mu gëna taxaw ndax
nit ñaar ko sekk qualité ak défaut suñu lay yonne ci aw xet nak da nga len di neub sen qualité tuddu len sen défaut méthode yi la bok wa dal na yonenti bi ci arab yi xam na ni arab yi ñu bare qualité lañu wante musul tuddu sen qualité mukk sen def rek lay tudd wa ba'da sabbin wa tadlilin wa tasfihati akhfaw lahu kullama akhfawhu min idami ba wa amen jabot da nga neub sen qualité tuddu len sen defo ndax qualité defo rek di nonam ba ba taxna ñu yew lañu tabarkal yalla len ye teyit su de rew lahazat yi bare ki lak wolof ki lak tukulor ki lak pel ki lak bambara ki lak sosé ki lak khasonxe ki lak yep mat ni xamé nañu lak bu nekk lak bobu ban personnalité lay jur ñu ngi ci yew waaw ñun ñi sax amna luñu ci jangal nga xamni bu ne diw xet sangam la yang ko wara jaar barab sangam boko def rek ngeen xare waaw setal lolu diw mom nak lak sangam lay lak momit amna foko wara jaar boko fa jaarul rek ngeen xare lolu taxone mak ñi di am dara te dara jutu tass waaw ndax lahajat ya fa dajé yépp bu ci né xam nañu personnalité ban lay amal ñu ngi am solo ndax it bo jotagul deug fokk nga mous bo jotagul deug fokk nga mous bo jotagul deug fokk nga mous ki jot deug teral na ki jot deug teral na ata cerno am patte bané bayam dan nako wax niko dencel sa xalat bayima ci sama xalat yaangi ak sa deug mangi ak sama deug deug nga fi deug ñettel nak mo ñettel mom mu diko wut bay bi diko wut wa fek jotta goko nak ngey mus nak do noppal bes boko jotté nak téral ha mun ko yaak sa deug mak sama deug ak deug wa yaak sa deug mak sama deug ak deug wa sama deug man na ma tag sa deug man na la tag waye deug du la tag duma tag wa wa mat ñi xam nañu ko bu mu upp kenn ku nekk ak samay rédi gina ci Serigne Aliou Ngey neena ma fil kutubil fiqhiyyati illa al khusumat wa gi cheikh daan wax sama turando
neena na ko cheikh doxale ca Maroc neena cheikh alhaji malik doxale wu ko nonu ci senegal tax bokul ndax cheikh dafa xey rek ni téré fiqh xulu rek ci nek waya xam xam nek ci bu don keneen ñu rendi ko wa téré fiqh xulu rek ci nek waye xam xam nekku ci waye cheikh hajj malik nak nangu nako yem nako waye sañu ko doxal fi ci senegal ngir wattu ñaari yef bu jekk bi modi ñi fi yenn won xam xam bare wuñu da fa xam ni ñafa yenu xam xam bare wuñu jëm leena dajale ñu nekk ben mo gëna muccu nga wax leen lu grawé ni ndax lu graw la teet mu dégg ni fiqh xam xamu fiqh ngir yépp ak mag ñépp dajé nañ ci ni kenn mënu ko dégg té jangulo usul xana kon dootul benn xam xam ñaari xam xam mat ñepp ak ngir yépp dajé nañu ni kenn mënu la dégg usul té jangulo bayat xana ñetti xam xam taxaw ngir yépp ak mak ñep d'accord nañ ci ni kenn mënu la dégg bayan te jangulo naay ana ñen ci xam xam taxaw na ngir yépp ak mak ñep dajé nañu ni kenn mënul jang nahwu te daané lu lugha ana xam xam yi jeex na bok dala taxon muy xaar waaw lola taxone muy xaar wa kenn amul deggam kenn musuko gis muy xaar rek baña gawantu ndax it cheikh jamanom revolte taxone mu wax bo ba marok ag na fu nga xamni daara june nonu daara ja ca dess ki ni sama serigne la dakk jang ke len ni sama serigne la dakk jang